asalaamaaleykum suñu bokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag Serigne bi dañ bëggoon nga ñëwal ñu ci wàllum bayra place ku ubbi place am bëgg mu dox di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw wàllum bayra place nag bëri na lu ci mag ñi daan jëfandikoo. ku mel ni koo xam ne place am dafa taw a dox wala koo xam ne place am. nit ñi dañ fa dul daje. yooyee dafa bëri lu baree bari mag ñi di ko ci def tey nag dina am yu ma ci may yoo xam ne ay bayra place yu efficace. waaye dana am boo xam ne dangaa ko proposé nit ñi. yor nañ fi bayra boo xam ne ñu ngi koy joxe 75 000 mooy bi ngay takk. mu tiim njaay mi ak bi nga xam ne da nga koy wis. boobu képp koo xam ne def na ko ci place am place ba dana dox. njaay mi la muy jaay dana jariñ goo xam ne dana ko yéem. macha te allah ku waxaaleeg yow it waaw rek ngay dégg. macha allah wallaay lu ci wér la te ku waxaaleeg yow moom waaw rek. ak lu mën a xew. dëgg la. kooku moom ñaare tey boo koy jox nit. da nga ko ci wax ni defal léegi gis léegi. moom amul def bàyyi ba suba nangam ak na day def si place bi léegi commencé gis léegi. dëgg la. ndax yooyu dafa am solo. te léeg-léeg da ngay toll fenn foo xam ne sa place soxla woon njaay mi di taxawaalu. ndax benn njaay mi yow moomoo lépp. bu fekkee moomoo lépp njaay mi ñu jox la ko. mu doon njaay moo xam ni produit jàmbur la. ba noppi mu jox la ne la jaayal nga am li ngay am nga delloo ma waat nga delloowaat ma sama xaalis. sama xaalis dëgg la boobaa nag da ngay bëgg njaay mi gaaw jar nga am sa xaalis moom mu am bénéfice. dëgg la kooku nag yooyu rek a baax ci moom muy bayre place bi. moom ñaar la benn bi ngay wis ak bi ngay takk. dëgg la ma ngi fi ñu ngi koy wecci koo 75 000. téere yi sax waroon nañ ko yéegal ñu wane ko waaye xëy na après yéen soolee nit incha allah dinañ ci ñëw mu nekk si pegg vidéo. incha allah waaye téere yooyu mu ngi dox si wàllum bayre njaay da nga koy dëgg la takk mu tiim place bi wala mu tiim njaay bi waaye lu mu tiim mu jar macha allah ak lu mën a xew moom te ña ngay jaayit bu ñu demee danañ indi ñeneen te la ngay waxaale ak ñoom duñu waxaale. dëgg la bu nekkoon duñu waxaale rek loolu ëpp na 75 000. dëgg la parce que njaay bu ci waxaale baree rek pertement mën na am. weer na dégg nga te boobaa it ak it njaay moo xam ne du am baatke parce que tey mën ngay waxaale ak nit ki nga dem ba waat ba giiñ donte la ngay giiñ dëgg la sax waaye ajuwu ko woon. dëgg la da ngay jënd damay jaay. dégg nga kon waxaale na gàtt. dégg nga am ñoo xam ne dañuy waxaale ak yow ba sa xel dal. ñu ne la waa baax na maa ngi ñëwaat. dëgg la liñ la bëggoon a liñ waroon a wax mu gën a gàtt mooy du ma ñëwaat. dëgg la waaye dañ naan la maa ngi ñëwaat nga nekk fay espérer. doo ko leen gisaat moo tax yooyu bu nekkee yaa ngi jaay. di gis yooyu si sa njaay rek na dëgër. na dëgg wutal bayre yu saf. macha allah boo ko fa defee nag nit ki nag bu ko defee. lépp lu mu waxaale ak yow wala lu mu wax ak yow. bañ na ko ba nee ko waaw la waaw. est-ce que nee ko waaw rek waaw rek lay wax. waaye moom ay waxaale ak yow ba pare naan la ay maa ngi dem non c'est-à-dire bëggoon naa jënd wala bagage sama xel dafa xawul dal loolu du ci am. yooyu du ci am da ngay def léegi gis léegi yàlla na ci yàlla def baat. amiin amiin mooy bayre njaay bu 75 000 bi man mi koy joxe. waxaale wu ma ci 75 000 la yam. dëgg la waaw ku ko am jël ko. ku ko amul nag bul ma woo di ma naan wàññi. ndax du ma ko wàññi. amul wax yooyu wax ba ma wàññi. leer na dégg nga waaye moom kenn du ko def si njaayam moom du ci gis résultat gu bëri boo xam ne moom da ko yéem. am na solo. kon loolu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax te njaay nay dox. ndax mënoo génn sa kër dem jaay say morom di jaay doo gis yow doo gis dara. dëgg la neexul de dafa ñoom ñëpp di jaay mais yow doo gis dara. dafa mooy bayre njaay gi. dëgg la moom maa ngi koy joxe 75 000. amul avance naa lii nangama prix pharmacie la. amul waxaale. prix fixe la dégg nga. nëkku nit ñi bàyyi xel waaye bayre njaay gu bëri la moom. téere bi ëw naa ko ba noppi. bu ko defee bi ngay raayoo lañ lay jox ak bi ngay wis si place bi moom nga takk ko rek. moom nga takk ko ci dégg nga raayo gi xam nga pour lan. pour cat bañ laa dugg képp. dëgg la ndax léeg-léeg nit tey ñu jox ko gàllaaj nit jox la gàllaaj gu baax. gàllaaj gi def si yow 2-3 mois. la nga doon gisatoo. fekk yow dañ cat moo la jàpp ba nga fees del. dëgg la boo sangu woon cat rek nga gis affaire déclenché waat. est-ce que dégg nga moo tax gàllaaj boo koy jox nit joxaale ko cat donte sangootul sax gàllaaj ga jeex na saafara sa jeex. da ngay gis ay mbiram day continuer di dox. ilaa mamaati nag. dootul am yemuwaay. kon nag yooyu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax. incha allah bayre yi dafa am solo de. am na mooy solo bayre njaay gi ñu fi joxe. dégg nga te incha allahu taala képp koo xam ne suñ borom dogal nag mu am ko. at mi sa njaay dana neex de. macha allah waaw te ak lu mën a xew moom. njaay mi du lamb. est-ce que waaw ak lu muy mën a jaay nag mu tuuti mbaa mu bañ wala mu rëy bu doon parking oto sax bu ko fa defee dana jaay. dëgg la waaw sàkkamtuma la ak nag mu joon njaayantu place ak yooyu. est-ce que dégg nga mooy bayre njaay gi ñu ci yor. dëgg la bu fekkee nag tey ji suñ borom dogal na nit ki nga xam ne tey jii
dafa bëgg Bayra Njaay mag ñi daan nañ ci jëfandikoo lii moom man maa ko maye moom gratuitement daan nañ ci jëfandikoo yenn yi daan nañ jël timin ak xorom bu mokk moo gënoon nga boolee ñaari boo ko boolee di ci sangu di ci wis njaay mi day am ak njarte dégg nga loolu mag ñi daan nañ ko def dégg nga taxawit seen place mag ñi daan nañ ko def jàng basmala bismillahi rahmaani rahim dëgg la ñu jàng ko 33 fois moom it day doxal njaay waaw da koy doxal bu baax sax dégg nga bu fekkee commerçant la it day bañ njaay mi di ci am déception suñ delloo ba ci basmala it basmala 300 nga def ko diggante bi ñuy julli fajar ak diggante bi jant bi di génn nga def si basmala 300 salaatu ala nabi téeméer boo mën baax na nga ñaan sa soxla incha allahu taala bés boobu sa njaay dana neex incha allah ba mu jaaxal la semaine bu nekk nga def ko benn yoon baax na bés bu nekk boo ko mënee nga def ko benn yoon baax na te wàllum njaay dafa am jikko joo xam ne daf cee am dëgg la tey da nga nekk ak ay nit ngeen di jaay ñu lay seetlu yooyu bu commencé di am si sa njaay rek tiital nga jug am ñoo xam ne tey boo leen leroo place yow ñoom bu ñu xëyoon jaay 1 million yow nga jaay 100 000 laa la wala 50 000 rek ñoom de 50 000 ba ngay jaay sax dañ la dul may foo yàqee sa naan ñu ngi xool ki fa taxaw ñaata li duñ am jàmm dañuy raf dëgg la te moonte Bayra Njaay bi may jox da ngay aar ci bët yooyu am na solo ci aar bu baax a baax a baax loolu am na solo bu baax secret bi fi ma ko tibbee man maa jël loolee ma boole ko ci est-ce que ma delloo yéene ku bon xam nga lu tax da nga jox nit Bayra Njaay yow sëriñ ba nit ka am ka mu nekk ak yor foqet bu bon nangu bayra gi bàyyi leen yow sëriñ ba nga ñaanal ko la nga ñaanaloo kee fayu la de ki la fay du gis dara est-ce que sëriñ su bari ñu ngi si daal dëgg la fekk dafa nekk ak kenn mu yor foqetam waaw gàllaaju foqetu njaay bi nag moom li ma wax dafa leer nañ ku yorul 150 000 jaru nga am sëñ bi non c'est-à-dire c'est-à-lire c'est-à-là loolu laa ko mës a joxe te du daj loolu leer na nañ amul demal ma ñëw amul wàññil ma amul yokkal dëgg la foqet bi 150 000 lañ koy joxe boo amee ñu jox la ko boo amut nga mun dëgg la mooy gàllaaju foqet gi sa loxo day joor nga koy takk mu aju comme làppu taake deru yeew bu mag lañ koy ëwee waaw man maa la koy ëwal jox la am na solo boo takkee da nga foog ni yow rek yaa am gàllaaj est-ce que ku yor bayre nekk ak yow dana foog ni moom bayre musul saf doo nekk fenn kenn di fa saf kenn macha allah waaw moom moo ko wax bala fee kenn njëkk a safle naa fi njëkk a safle yow ma tamuudu sama mawdan wa tasirul jibaalu sayran sëy leen ànd ak man te bu leen sëy ànd ak jinne xamasa nimari raakum ramasa wa jaa rabbuka wal malaku safan wala xat fa yarahu rabbana nut këtam kët xari léegi nuus wa daamidu wa daaraka nii fërëb foqat macha allah waaw farat foob sakala sukala yan ma soo un wan ma bukk mun saara nakun maysa nakun nikum laaj waaw moo tax kenn du yëngu nikum laajte rek waaw laajte kenn du yëngu du amul fenn fay nekk kay nit naan fa saf naa wala safuma nangam ak nangam dañuy mel ni ñoom musuñoo xew yow képp la ñuy dégg macha allah am na ci xaatimam boo xam ni musalasu xasaali yi waaye yoon bi ko mag ñi jaaree yoon bu dangereux la est-ce que waaw li ma xam waaw yoon boobu bu la nit sonalee si place da ngay wut mbott mu dee est-ce que gémmiñ nga dugal fa ñeenti puso taat wa nga dugal ca ñetti puso est-ce que dagg mu salas bi tay ko ca dënn ba mu ànd ak yami ànd ak buy génn dey wéqat lay génne wéqat te dootu fa ñëwate ba ilaa mamaati est-ce que waaw ilaa mamaati ku kay te ma ngi si foqat gi macha allah foqat gi 150 000 laa koy wecci ko amul demal ma ñëw amul wàññil ma amul yokkal falaa mënoon yem naa fa loo xam ne jar na 3 millions wala 5 millions nga wàññi ba 150 000 xalaa fa ngay mën a yem dëgg la loolu leer kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax incha allah waaw ñi nga xam ni dañoo yàgg a jël ci man ay garab ba noppi foog ni damay leen wàññi loolu mënul ne dëgg la waaw
kii njëkk ak kii man yamale fépp laay def buur ak baadoo la laa yamal dëgg la kon yàlla na yàlla barke amiin amiin tawfeex ak xéewal mucc gu ànd ak mos ubbeeku gu sax te du dakk ba abadan yàlla na ko yàlla def jërëjëf amiin jërëjëf mucc ak mos jërëjëf sëñ bi waa kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum Bayra Place di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon